السلام عليكم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. mbokk yi ñu ngi leen nuyu ci assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. fas yéene ñëw ak yéen ci waxtaanu àjjuma. tey nag ñu fas yéene waxtaane ponk bu am solo, mooy wàllu ormal deru jullit yi. comme ni ko xamee ci jamono bi mu bokk ci sikk yi gën a mag, waaye di musiba yu màgg yoo xam ne gis nañ ne tasaaroo na te di gën di tasaaroo ci suñu société. muy dégg naa wala wax nañ ne diw nee na nàngam, wala liir naa ñu wax ci diw nàngam, wala gis naa message bu ma ñëwal ñuy wax ci diw nàngam. yépp aju ci yàq deru gor yi, deru jullit yi. waaye nag ñu bari ci nit ñi nag daldi nangu loolu. lépp luñ dégg mu siiw rekk jóge ci nitu ordinaire yi, ñu gëm ko ci lu dul benn preuve wala benn wéeruwaay, wala sax sukkandiku ci tegtal boo xam ne bu leer la. loolu nag buñ demee ba yegg fa, kon nañ xam ne fitna bu mag la, nattu la boo xam ne tegu na ci société bépp. société boo xam ne yegg na foofu ci toxal ay xibaar yu wérul, rawatina mu jëm ci yàq deru gor. rawatina mu jëm ci yàq deru gor ñi, nga xam ne mën naa yàq nit, yàq dundam, yàq dundu famem. nee na kooku kon nattu gënu koo mag. waaw loo sax dana tax yàlla suñu boroom tabaraka wa taala mbugal aw askan, teg leen ay nattu, moo xam ci wàllu ñàkk la, ci wàllu jafeek dund, te yépp mi ngi jógee ci làmmiñ ak wax yoo xam ne wérul jëme ko ci deru nit. loolu moo tax suñ boroom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy tere, comme ni mu ñëwee ci xadis ne inna allaha kariha lakum thalathan qiila wa qaala wa idaata almaali wa kasrata suaali. nee na yàlla tere na leen, bañ na ci yéen ñett, bañ na ko ci yéen. mooy dégg naa, di wax na ma, wax nañ ne, te loola amul benn wéeruwaay bu wér, amul benn preuve. loolu yàlla bañ na ko. nee na tamit ñaareel ba mooy di yàq alal, di sànk alal. sànk alal di ko dugal foo xam ne waroo koo dugal, di ko baatare ci ay caaxaan wala yu mel noonu. ñetteel ba mooy bari laaj yoo xam ne amul benn njëriñ. nee na ñett yooyu yàlla bañ na ko ci yéen: dégg naa wala wax nañ, ak sànk alal, ak bari laaj. mbokk yi, jamono toll na foo xam ne ñu bari nattoo lañ leen wax ju bari ju amul njëriñ, wala dégg naa kaay damay kaa,
wala kaay leen ñu kaa boo demee ci TikTok yi wala ci Snap bi wala ci réseaux sociaux yi daal de manière générale loolu nga fay fekk toog rek di waxal ay nit loo xam ci safaan loo xam ci lu bon te boo xoolee nit ñi loolu rek lañ sawar a topp lañ sawar a seetaan moom lañ sawar a tamit tasaare di ko partage ku nekk boyal làmmiñam lépp loo dégg rek wax ko boo déggul sax nga gëstu lu bon ngir wax ko waaw boo déggul lu bon sax danga ko jéem a gëstu ji ngir xam ko wax ko ngir lan nit ñi mën laa déglu mën laa suivre loolu baaxul te nag la ñuy wax di ko tasaare nekkul amuñ ci benn wéeruwaay doonte sax amoon nañ ci benn preuve leer sax mayuñ la nga tasaare ko xamal nit lu bon di ko tasaare loolu santuñ ko kenn rawatina nag lañ ko xamal du dëgg sax waaw lu mat a bàyyi xel lu doy waar la kon muy natt bu mag bu dal ci société bu mën di doon moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam ñaawlu na jëf yu mel noonu waaye tamit moytandikuloo na jikko yooyu nga xam ne dañ koy boole ci jikko yi nga xam ne yi ñu ŋàññi la mu bokk ci jikko yi nga xam ne dañ koo ŋàññi boo déggee jikko yi ñi ŋàññi mooy yi nga xam ne moom la yàlla gën a bañ boo ci nee na nit ki lépp lum dégg rek wax ko donte dëgg la moo tax mu ne kafa bil mar'i kadiban an yuhaddisa bi kulli ma samia aw kama xaal nee na doy na nit mu nekk fenkat nee na ci lépp lum dégg rek nettali ko koo xam ne lépp lum dégg nettali ko nee na kooku fenkat lañ ko war a tuddee waaw bu dee dëgg la sax fenkat la rawatina bu dul dëgg nag mu gën a yéeme moo tax kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku mel noonu boole na ko ci fenkat yi te fen nag bokk na ci màndarga ci màndargaay naafeq waaw si ñu hypocrite yi fen ci la bokk kon bépp jullit boo xam ne bëgg ngaa mucc la lay muccal mooy téye sa làmmiñ bañ cee wax lenn loo xam ne day lor sa moroomu jullit loo mën di dégg ci moom noppil ba am ca lu la leer donte am nga ci lu la leer nga suturaal ko waaw nee na kon bañ cee lor nit ñi bañ di wër seeni sikk ngir di ko siiwal bañ di tuumaal gor yi ci loo xam ne teguwul fenn tegoo ko fenn xamoo ci lenn lu la wóor wala yu mel noonu ci réseaux sociaux yi nga ko gisee wala danga koo dégg rek kon mbokk yi lislaam diine la joo xam ne day woote ngir sutura day woote ngir aar deru mbokk deru jullit yi maanaam jullit bu nekk aaral sa mbokk deram lépp lu koy yàq nga moytu nee na lislaam diine la joo xam ne day woote ngir ñàkk a wër sikku nit ñi di ko siiwal ndax suñ boroom tabaraka wa taala koo xam ne ku nëbbu la ku am sutura la waaye dafa bëgg tamit dafa digal jaam yi tamit ngir ñu am sutura waaw moo tax lizalika jaala subhanahu aljaza aleykum salaam min jinsil amal waaw moo tax yàlla ne képp koo xam ku nekk ci yéen rek la mu def rek lu toll noonu lañ koy fay waaw aljaza min jinsil amal moo tax mu ne ko képp koo xam ne xam nga sikk ci nit wala aaral nga nit deram sa mbokku jullit ba yàqoo deram toogoo fuñ koy yàqee encouragé woo ko nee na tamit nga suturaal ay sikkam nee na yàlla dana la aaral sa der yàlla dana la suturaalal say sikk keroog yowmal qiyaama waaye nee na képp koo xam ne tamit yaa ngi wuññi sikku nit ñi di ko wax boo ko gisul wër ko ba gis ko wax ko la boo ko gisul nga sos nee na kooku yàlla dana la gàcceel fii ci àdduna balaa ngay dee nee na dana la gàcceel ba sa biir nekk wala ba sa biir kër sax gàcc gi mën na la faa topp
waaw sa sutura mën na xawee ko saa su nekk yow mi def loolu muy lu mat a bàyyi xel moo tax yonent bi salaa salaam wax ci xadis ne yaa ma'shara man aslama bi lisaanihi walam yadxulil imaanu qalbahu laa tu'du lmuslimina wala tu'ayyiruhum wala tattabi'u awratihim fa innahu man tattaba'a awrata axihi lmuslim yatatabba'u allahu awratahu wa man yatatabba'a allahu awratahu yafdaxuhu walaw fi jawfi bayti waaw mu ne yow mi yéen ñi nga xam ne ay da ngeen a gëm ci seen làmmiñ da ngeen a tuub dugg ci lislaam waaye ci seen làmmiñ la yem waaye duggul seen xol waaw kon képp kuy def lii ñu wax xamal ne kon lislaam maanaam gëm yàlla nekkul sa xol ku gëm yàlla nekk sa xol doo ko def nee na yéen ñi nga xam ne da ngeen a tuub dugg ci lislaam ci seen làmmiñ waaye seen xol gëm yàlla nekku ci yéen laay waxal di leen bàyyiloo xel ne leen bu leen lor jullit yi bu leen leen sikkal di tudd seeni sikk bu leen topp seeni sikk di ko wër ndax képp koo xam ne nee na yaa ngi topp sikku sa mbokku jullit nee na yàlla dana topp say sikk tamit ak ku yàlla topp say sikk yàlla moom ñépp la xamal waaw kenn matul mat goo xam ne yàlla xamalu la sikk te sikk yim la xamal nag bu ci feeñaloon tuuti rek ñépp génn ci yow waaw kon ni la yàlla suturaalee ba sa sikk feeñalu ko nag yow fexeel ba sa sikk mbokku jullit nga suturaalee ko noonu kon yonent bi nee na kon képp koo xam ne yàlla topp na say sikk nee na dana la gàcceel donte ci sa digg kër la sax waaw muy lu mat a bàyyi xel mu nekk li war ci képp koo xam ne ragal nga yàlla lu tuuti ci ragal yàlla nekk na sa xol nee na tamit nga ragal bés boo taxawee ci kanamam na mu lay àttee ci koo xam ne xam na sa lépp nee na ci bu fekkee danga ko doon def ci di xuus ci dégg naa wala nekk ca kaaya nee na tamit képp koo xam ne ragal yàlla nekk na ci yow kon nanga ko bàyyi xel te bàyyi ko te moytu ko bari na koo xam ne du ko def nag waaye message bu mu jot ci loolu dana ko tasaare booy tasaare message yi nag di ko partager te ñuy wax nit ci lu bon yow yàq ko wax yéen a yëpp wax na nit ci lu bon diw day def lii day def lii nga wër di tasaare message di ko partager ci déggal li ñu wax ci diw wala nga tegal ko nit mu déglu ko rek yow participer nga ci waaw yow participer nga ci loolu mu lu mat a bàyyi xel nee na kon képp koo xam ne ragal nga yàlla war nga koo moytu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne man qaala fi muminin ma laysa fihi askanahu llahu radgatal xabaali xata yaxruja mimma qaala nee na képp koo xam ne wax nga ci jullit loo xam ne amul nekkul ci moom danga ko koo yéene rek moo tax nga wax ko ndax bari na kuy wax nit lu bon wala kuy wax nit dara di ko sikkal fekk danga ko koo yéene boo sañoon noonu lay mel wala noonu lay jëfee waaw boo ko yéenewul woon doo ko wax nee na képp koo xam ne wax nga ko te nekkul ci moom yàlla dana la boole celluweer mooy ngelaw loolu noonu nga xam ne day ànd ak poussière nga xam ne day jóg rek tëddaat boo xam ne safara la jógee ngelaw lu tàng lay doon lu jógee safara loo xam ne foo jëm mi ngi ànd ak yow nga yëg ko ak nga ñàkk koo yëg waaw muy lu mat a bàyyi xel kon mbokk yi ormal deru nit ñi suturaal nit ñi lu màgg la ci lislaam lu yàlla bëgg la waaleykum salaam wa rahmatullah la bëgg la comme ni ñuy suturaale ni ñuy aaree waaleykum salaam nee na noonu la yàlla bëggee ñuy aar maanaam aar deretu nit ñi bañ a rey nit ci loo xam ne du dëgg waaye wa bañ a jël alal nit ci lu dul dëgg loolu ni màggee ci yàlla tamit ormal deru nit ba doo ci wax lu safaan doo ko tasaare nee na noonu tamit la loolu nekkee lu am solo nee na kon bokk na ci tooñaangi yi gën a mag tamit sosal nit wala waxal ko loo xam ne du dëgg waaw moo tax yàlla suñu boroom loolu màgg ci moom ba mu wax ci alquran ne walladina yuzuuna al mu'miniina bi gayri maktasabu
faqad ixtamalu buhtaanan wa ithman mubina. ñi nga xam ne dañ ñi gëm yàlla ñu góor ñu koy def góor wala ñu koy def jigéen gëm yàlla ci loo xam ne ñoom defuñu ca dara, xamal ne ñooñu bàkkaar bu mag, bàkkaar bu leer dana leen topp, waaye ak duur goo xam ne gu màgg la, muy lu mat a bàyyi xel. moo tax ñëw na xadis bu wér jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñëw na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ar riba isnaani wa sab'una baaban. nee na riba juróom-ñaar fukk ak ñaar la ci ay bunt. waaw nee na ba ca gën a suufe, nee na bon gi mu bon mi ngi mel ni góor di séq ak yaayam bi ko jur, yàlla na ci yàlla musal. nee na bi gën a bon ci riba. waaw waaw am na benn sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu nekk ci mbooloo mi, ñu ngi koy laajal hadiya. Seydou Baro mi ngi noonu ci mbooloo mi, ku lu ci waay man rek mu def ko hadiya maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. nee na riba gi nag, nee na boobu moo ci gën a suufe, kon riba lu bon la. nee na nag riba bi gën a garaaw ci riba yi, nee na nit mooy mu nekk ci deru mbokk jullitam di ca wax loo xam ne lu bon la. waaw loo xam ne ku ko gisati di ko xoolee. nee na riba boobu moo gën a bon ci riba yi. kon riba nekkul alal ju lewut kese, waaye yii ñu wax ni ci riba la bokk. nee na wax na ci beneen xadis ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne riba bi gën a nekk riba ci riba yi mooy topp ci deru nit ñi di ci wax lu bon, di leen saaga. waaw wax naa ko sànq, wax ci deru nit lu bon nekkul rek nga wax ko mu dégg wala nga nettali ko, waaye nga di ko partager ba ci message sax ci la bokk. waaw wala ngay suivre ña koy wax di ca bég di ca jël sa temps, kooku ci la bokk. yow mi ngi mel ni tamit yow yaa ngi yàq der comme ñëpp. waaw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di béral ci taxawaay bu màgg, maanaam teg place bu màgg ormal deru jullit yi ak di moytu di xuus di wax ci ñoom lu bon. mu ne kullul muslimi ala al muslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa irduhu. nee na lépp jullit dafa xaraam ci mbokk jullitam, maanaam lu nekk da koo war a ormal, waru koo jël ci lu dul dëgg. bi ci njëkk mooy deretam, rey ni ci lu dul dëgg. nee na ak alalam, looy seq ak alal ci sa mbokku jullit na nekk loo xam ne anam bu diine gërëm la, na nekk lu lew. nee na ba ca topp nag mooy deram nga ormal ko. waaw wax na ci xutba bi mujjee xutba ci xaj gi mujjee aj xutba ba mu fa xutba woon, bokk na ci la mu waxoon ne nee na seen deret yi ak seen alal yi ak seen der yi dafa xaraam ci yéen, dégg nga, comme seen bés bi, maanaam lu nekk war nañ ko ormal comme ni ñu ormale seen bés bi ci seen weer wi ci seen dëkk bi. daa ci tax ne ala hal ballagt allahumma fashhad. hakaza muy lu mat a bàyyi xel. kon bu dul woon kon màgg gi nga xam ne ormal deru sa mbokk jullit màgg na ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci wax li suñ borom ci sonnee nii, lu mat a bàyyi xel la. nee na kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi ko yàlla suñ borom woowee ca mi'raaj ba, nee na bokk na ci lam ko wan ci mbugal yoo xam ne nar naa ñëw. ay nit ñoo xam ne ña nga yar ay we yoo xam ne nickel lañ ko defaree, dafa ñaw ba mel ni nickel, mooy nuxaas. nee na ña ngi koy xotti seen kanam yi, di xosi seen kanam yi di ko xotti muy nàcc, di xotti seen dënn yi. nee na ma ne ko yow Jibril ñi ñan la? mu ne
mooy ñooy ñi nga xam ne dañ doon lekk yàpp nit ñi di xuus di wax ci seen der yi loo xam ne lu ñaaw la muy lu mat a bàyyi xel, lu mat a moytu. kon wax ci deru nit lu ñaaw nee na dana waral mbugal moom. kon mbokk yi lu mat a bàyyi xel la nim tasaaroo ci jamono ji ci réseaux sociaux yi nga xam ne nit ñi loolu rek lañ sa war a seetaan te seetaan ko nekk loo xam ne boo koy seetaan yàq ki koy def yéen a yem bàkkaar. mboolem luñ ci wax ci bàkkaar yéen a koy séddoo. li gën a garaaw nag mooy di ko partager di ko tasaare pour ñi ko yëgul woon di ko yëg, ñi ko déggul woon di ko dégg. ndax koo ko wan ku nekk rek kañ wax ci moom lu bon donte mu gëm ko mu ñàkk koo gëm am na lu mu jàpp ci xelam. kon lu jara moytu la, lu jara moytu la, ndax suñu borom tabaraka wa taala moo bind jaam yi te da leen a teral. wala qad karram naa bani aadama moom ay jaamam. waaw nit sax boo ko fonkalee njabootam mu bëgg la. kon yàlla ku ko fonkal mbindeefam yi tamit mu bëgg la. waaye topp ci nit ñi di wax ci ñoom lu ñaaw te yow xooloo say ayibu bopp. te chaque jour ñu déglu ko ci xutba yi fa tuuba liman shagalahu aybuhu an uyubi naas. yàlla yonent salaa salaam nee na texe ñeel na ki nga xam ne ay sikku boppam ñoo ko doy ba gisul sikku nit ñi. ku topp say sikku bopp doo gis sikku kenn. waaw waaye sosalante bi sikkalante bi donte sax sikk gisoo ci nit ki sikk nga jéem koo sosal ngir lan, ngir iñaan wala ngir place ba mu toogee lan moo tax mu toogee fa danaa ko yàq, ngir nar naa nekk dara danaa fexe ba du ko nekk te maa ngi koy jaaree ci ay sos ak ay pexe yoo xam ne yaa ngi koy jaaree ci wax. waaw te loolu du jëriñ dara, yow mi koy def rek lay wàññi da lay delloo ginnaaw te la ngay bëgg doo ko mos a am. waaw ndax li yàlla dogal pexe mënul ci dara. lu yàlla dogal wax munoo wax ba du am. comme ni mu ko waxee ci xadiisul qudsi bi nag yow doomu aadama boo bëggee ma bëgg xamal ne li ma bëgg rek mooy am. loo jéem ci ay pexe dama lay bàyyi nga jéem ba sonn waaye ci pandaw ga man maay li ma bëgg mooy am. kon loolu ku ko bàyyi xel rek day yokk sa ngëm yàlla. waaw yàlla mooy xool ku ko neex mu jox ko lu ko neex, cër bu ko neex. yow jaam bi nag li la ciy noppal mooy nangu cër boobu. waaye boo ko bëggee fajee ay wax, ay sos, ay sikkal, ay yàq der jaare ko ci ay pexe, yow yaa ci yàqule sa diggante ak sa borom, waaye sa àdduna yàqoo ci rek yàlla jël sax cër ba nga naroon a am joxaale ko. waaw moo tax nañ bàyyi yàqante der bi, nangu ku nekk cër bu ko yàlla jox. waaw su boobaa jàmm daal di am, nga am jàmmi xol, mën a jaamu sa yàlla ci tranquillité. in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.